ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا وعلى غيرك لا تكلنا وعلى الإيمان والإسلام الكامل جمعا توفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. bari na ay kër yoo xamante ni si biir émission yi nga xamante ni moom lañ def mun ñoo jàll yëpp yaa ngi ko fa doon waxtaan ren comme niñ ko waxoon sànq rek thème bi nga xamante ne moom la ñuy jël muy alxuraan ku déglu ku tànk yi fi doon tari sànq li ñu tari ñu xam ni seeni sëriñ ay jàmbaar lañu ku dégg ñoom bu ñu waxee nga xam ni seeni sëriñ ay jàmbaar lañu kon li ñuy wax mooy ñu gën a bàyyiwaat xel sëriñu daara yi li ñu wax mooy ñu gën leen bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax ndax ñii ay jàmbaar lañu fi mu toll ki nga xamante ni jël na alxuraan dugal ko sa dënn doom mënu ko fay kooku mënu ko fay donc leen rek nga mën mooy si sa toole li nga mën nga ñu koy dimbali loolu ñoom dañ koy soxla bu baax a baax a baax ndax ku nekk xam na ni jàngal xale lu mu méttee toog leen di jàngal lu mu méttee te mooy mbiru devoir la si ñoom ñu fexe ba à ce que seeni doom yi ñoom ñëpp ñu dem ñu jàngi alxuraan ndax comme ni mu ko waxee alxuraan mooy dundu doomu aadama li nga xamante ne moom mooy sa dund jaadu na nga dem nga jàngati ko ba nga xam ko ngir nga mën koo maanaam nga mën koo jëfee kon loolu xam naa ne oustaz incha allah dina ko gën a yaatal si waxtaan bi kon dañuy def oustaz Omar moom mu ubbi ko rek su ko ubbi bu ko defee moom mu continuer waxtaan bi incha allah kon oustaz Omar bismillah. am na ñooñ ko bokkaloon daaw te ren fekk leen fi bi njëkk awalan rek ñi tax daaw fekkul leen fi ñooñu defaloon yàlla wala jëfuñu yàlla lu tax yàlla bàyyiwu leen fi waaye ñun ñi nga xam ne fekkee nañ ko jëful jëf ju tax yàlla bàyyiwu fi kon awalan bi njëkk rek mooy nañ sant yàlla ci yàlla amal gim ñu amal ak amal gim ñu amal ba pare bàyyi ñu fi bañ fekkee jotaay bi ndax yàlla wax naa ne ay jotaay bi daf koy tànn te am na ñoo xam ne jotaayam du joteew ma yox ne mbooloo mi néew na ci gisin waaye lu rëy la ca yàlla ndax alquran moo ne kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atun kasiratun bi idnillah wallahu ma'a sabirin xaj na mën naa néew ci bëti nit ñi ci mbooloo mi waaye lu rëy la ci yàlla te si ki nekkul ci ne bañ tàmbalee jotaay bi ba tey yàlla moo ngi yebal ay malaaka yaa ngi ñëw wër ñun gisuñ leen waaye ñoo ñuy gis malaaka yooyu malaaka yërmande yàlla lañ ba leen yàlla sante loolu ñëw nañ ñu wax yàlla ne ko ak sa jaam yee la ñu lay tudd ci sa baat yu tedd yi mooy lan mooy alquranul karim ndax ku ne xam na alquran kalaamullah alquran bi kàddu yàlla waaye ku ne xam na tamit bañ tàmbalee jotaay bi ñi ngi def seen istixfaar ñi ngi nekk ci ne laa ilaha illallah kon kenn ku ne ci ñii ñi ngi def istixfaar ñii ñi ngi def tasbih yàlla day sukkandiku ci loolu wax malaaka yi rek ñooñu nit nañ loo xam ne képp ku jotaayoo ak ñoom wala képp ku toog ak ñoom ñoo texaat kon ñoo ngi ñaan yàlla ci barab bii ñu toog képp ku fi ñëw ànd ak soxla yàlla yàlla faj soxla bi képp ku fi ñëw ànd ak jàngoro yàlla yàlla faj jàngoro bi képp ku fi ñëw ànd ak ràmm yàlla yàlla faj ràmm boobu yàlla bàyyil ñu fi suñu way juri ñu yàgg fi lool yàgg teewee bi lool ba ay ati at insha allahu rabbi xam naa dañuy wax suñu mbokk sëñ Mouhamed Lamine Seck sëñ Seck moo ñu war a defal thème bi ci alquran ku ne xam na ne alquran moom mooy lépp mooy miftaaxu kullu xayr loo tax jaam bi bu yàlla defee ci moom alquran mu mel ni mu war a mel moom ihdina siraatal mustaqim rek ci lay teg te ku ne xam na ne
waxtu julli yi ñu julli yépp lañ cay ñaan mooy lan yow yàlla yàlla ñu jubal ba ngay jàng ndax faatiha bu amul julli bu amul faatiha du baax te ku ne xam na ne ba ngay julli yaa ngi ñaan ci ñaan gi te li ngay njëkk jàng mooy faatihatul kitaab looy njëkkee mooy alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim ba nga ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yow yàlla yow kot yow dong laay jaamu kenn kur yow waaye yow mii sama borom ci yow laay dimbale ko lan nga ci teg mooy ihdina siratal mustaqim kon jaam bi martaba yi muy mën a ñaan yu ne rek ak lu muy mën a ñaan ak lu mën a toll sëñ Moustapha bismillah ñoom fii ak lu muy mën a ñaan lu ne rek danaan yow yàlla ma jubal ci yoon muy ihdina siratal mustaqim ndax yoon woowu moom la defoon yeneen teeg anbiyaaw yépp jaaroon kon yàlla mooy ñëw siratal mustaqim li ñuy gën a fàttali ko waat xam naa ne conférencier bi bu ñëwee ci teemam ci leeral ñu alquran ni muy def ci nit alquran lan la ndax waxoon naa neeteer bu ñu yàlla njëkk a jox mooy alquran nag yàlla joxul ci kenn ngànt ci mu war koo jàng ndax boo demee ci suratul muzammil li alquran wax inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusay al-layli wa nisfahu wa sulusahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak wallahu yuqaddiru al-layla wan-nahar alima an lan tuhsuhu fataba alaykum faqra'u ma tayassara min al-quran même yow jullit bi nga xam ne jullit nga sa liggéey ak lum satire nga wax sa borom ne ko man xat naa lim la wax mooy alima an lan tuhsuhu fataba alaykum boo amee ngànt sa ngànt lum xat-xat man mooy ma la ci ngànt nga ñàkk jàng alquran loo tax suñu mag ñi yàlla dimbale woon nga leen ba nga xam ne kenn ku ne danga daan jàng alquran ci weer wala ci fukki fan wala ci ñaar fukki fan yaa xool noo koy programme waaye xam naa ci ay mag ñoo xam ne ñu ngi jàng alquran weer wu ne ci koñ bii ñuy wàccee kaamil ñu ngi ñaan loolu nag yàlla sax ci ñoom yàlla guddal seeni fan may leen wér bàyyi leen fi ba ci kanam insha allahu rabbi li ñuy sàkk ci suñu mbokk yëpp teew fi mooy ñun ñëpp nañ jox nopp ñi nga xam ne mooy conférencier bi ndax alquran nee na wa ida quri'a alqur'ana fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun ndax dañoo ñëw root si te sañ sekk tey war nañoo waxal ngënee li alquran ak li alquran di def ci nit te ku ne xam ne weeru alquran ci la nekk ndax weeru koor ci la alquran wàcc ci guddig laylatul qadar lépp wàcc ci baytil idda muy ñëw ci alquran muy ñëw ci yonent sallallahu alayhi wa sallam ba aaya ji mujj al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islaama diina aaya jooju mooy aaya ji njëkk a wàcc ci alquran kon mbokk yi am naa ñu dugal suñu mbokk bàyyi ko mu nuyoo indil ñu thème bi ñu jàngat mu waxal ñu tamit ay njëriñ insha allahu rabbi ñu déglu lii résultat wu déglu nag mooy bëgg nañ ñun ñëpp ñu xerew na ko déglu lu muy wax ndax ñu am yërmande yàlla ndax xam naa ne ñun ñi ñëpp képp ku tuxalu sa jeeg wala nga jógee sa kër ñëw fii li nga bëgg mooy am yërmande yàlla kon yërmande yàlla boobu yàlla defal ñu ko. ñu ngi jégalu mais laata ñu jox sëñ bi mu jël kàddu bi daa am message bi ñu bëggoon jàllale mooy tout temps yi nga xamante ne dañ fi nekkoon di jàng am na ay neexal yoo xamante ne dina leen ko jégleel kon ñu ngi dagaan si ñëpp ñu toog xaar loole te aussi incha allah bu ñu noppee si waxtaan bi bëgg na ñëw séddale ndox kon ñu ngi dagaan aussi si ñëpp ñu toog rek xaar bëgg yooyu noonu incha allah rabbi asalaamaaleykum. alquranul karim sifatun min sifatillah melokaan ci melokaanu yàlla yi ndax dañuy wax kalaamullah am ñu ñëw di ko wax furxaan kon yooyu yëpp ay baat la yoo xam ni dafay meloon waxu yàlla te xam ngeen ni mbokk yi alquranul karim ana mooy lan alquranul karim
téere la bu wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye mu ngi jógee fii yeneen téere yi jógee fi ñu woy umul kitaab fi xam ne téere yi fa la jógee mooy alquran mooy tawraat mooy injil mooy zabur mooy asxaat yi nga xam ni moom moo wàcc mooy xam suxfu Ibrahim la wala fa suxfu Musa yooyu yëpp asxaat yi ak téere yooyu yëpp dañoo dajee ci génn géej googu nag mi ngi mel ni tey nga ñëw wax ni ndox mi ci robinet yi ndox mi xëy ci robinet bi am na fu mu jógee fi mu jógee mooy lan la gerte te foofu noonu la ndox yooyu yëpp defe naa ni foofu la ndox yooyu yëpp bàyyi ko waaye nag fi nga xam ne foofu la alquraanu karim bàyyi ko mooy ci ndey téere yi nga xam ne téere yëpp foofu la suñu borom ci lawhul mahfuus foofu la suñu borom def nammeelam ñu fay jëlee aayaat yi ak suwar yi ak lu mënti doon ci biir alquraanu karim mu ñu wàccal ko ci yonent yi moo tax mu wax ni inna ja'alnaahu qur'aanan arabiyyan ndax xam nga alquraan bu fekkee lu ñu wax ni la lu ñu defoon la mu doon alquraan lu ñu defoon la mu doon arab inna ja'alnaahu qur'aanan arabiyyan bu fekkee dañ ni alquraan lu ñu def la mu doon arab am na lu mu doon avant muy doon arab ndax li tax ñu wàcce ko mu ñëw ci arab loolu dinañ ci ñëw waaye li tax mu ñëw alxuraan dëkk ñu ni def nañ ko mu doon arab ndax la mu doonoon ba muy jógee ci géej gi nga xam ne fa la téere yépp jóge dafa jógoon ci langue suryaani yi boobu mu jóge ci Jibril ñëw ci Jibril alayhi salaam Jibril di ko jottali ba mu ñëw ci yonent bi alayhi salaam bi ko yonent bi alayhi salaam di jël moo ngi ñëw ci weeru koor yonent bi am na koo xam ni xuntu woo xam ni jabalu Nuur la koy wooye montagne boo xam ne jabalu Nuur la koy wooye wala yonent bi ci biir jabalu Nuur foofu la xuntu bu ñu wooye maanaam nekk muy xuntu yoo xam ne yonent bi alayhi salaam foofu la daan dem daan wéttali ko boroomam moom foofu boobaa dañ daan def foofu mooy tawxiid moo tax bu daan dem def ak mosul maanaam dem def beru nekk foo xam ne beru gi muy beru ngir wéttali ko yàlla boroomam la ndax booba ñoom ci niñ tolloon la tawxiid mooy di tudd tur yàlla di wéttali ko yàlla ba sa xottu yonent bi alayhi salaam ci loolu la daan nekk ci xuntu woowu daan wéttali ko yàlla boroomam daan kettal yàlla ci biir xuntu ba naka noonu ba daan defee ba yàlla suñu borom yónni ki nga xam ne moom mooy Jibril alayhi salaam Jibril ñëw ci moom bi mu ñëwee ci yonent bi alayhi salaam fekk ci xunt bi muy wéttali ko borom yonent bi alayhi salaam bi mu dikkee dane iqra jàng ndax booba yonent bi alayhi salaam ñëpp ba xam ni jànguloo mënul bind bi ko Jibril alayhi salaam waxee ni ko jàngal mun ko lu may jàng ak lu may jàng ndax booba noonu yonent bi alayhi salaam xamul li ñëw ci moom sax xamul lan li ko feeñ xamul lan naka mu ko fa sonal ak fa mu jaar ak moom sonal ko fa ba yonent bi alayhi salaam ci yenn borom xam-xam yi nee na sax xam na ko xebalu bi mu ne ko iqra mu ñu iqra bismi rabbika allazi xalaqal insaana min alaqin iqra wa rabbuka al akram allazi allama bil qalami allama al insaana ma lam ya'lam kon boo xoolaatee rek ni nit ki li njëkk a wàcc ci moom mooy mu xam alquran li mu njëkk a wàcce ci doomu aadama mooy mu xamal ko parce que xalaqal insaan moom yàlla mi nga xam ne moom ko bind da jàmm dafa bind jàmm ba pare bind ko rek ngir ba ko loolu
da koo bind ngir lan ngir jaam bi am loo xam ne da koy mën a jaamoo boromam ba mu ne xalaqal insaana allamahu bayaan tey présent ci noonee ma mën a ñëw sunu mu ni doomu aadama suñu borom da koo bind ba pare waaye da koo bind ngir mu am ak leer ak loo xam ne moo koy leeral ay mbiram ci ni muy jaamoo boromam wala ci ni muy xamee ni lii lañu mën a def ba mu génne lii wala lii lañu mën a def ba mu jox ñu lii ndax suñu borom dañ wala boog dañ ni jaamu suñu borom moo ni jaamu leen ma wala boo xam leen ma ta'rifu nii qabla an ta'buduni fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'buduni xam leen ma laataa ngeen may jaamu boo leen ma xam naka ngeen may jaamu yonent bi alayhi salaam te dafa ñëw pour xam ne te yàlla da ko yónni ngir mu xamal doomu aadama yi ndax sànq am na ko jàng ci alxuraan yonent bi alayhi salaam di wax yàlla di wax yonent bi bopp waxal ni leen yow nit nga comme ñoom yàlla subhanahu wa taala wax yonent bi di ko waxal ni leen yow nit nga comme ñoom waaye li dox li leen wuutale seen diggante yow ak ñoom li mu doon mooy man damay lay wax yu damay def ci yow ak wax yu gi nag façon wax yu dafa bari am na siral masul am na ilham am na ci ñetti façon am na ci boo xam ne yàq sa tamit waaye li tax mu jox ko alxuraan jooju te alxuraan mooy trésor suñu borom ndax li muy représenté ci kaw suuf mooy melokaanu yàlla te suñu borom ci alxuraan lii la mooy wane na fa boppam moom mooy kat qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad wane na fa boppam beneen bi wane na fa yi nga xam ne ñuy anbiya yi ñoom ñëpp beneen bi wane na fa ñi nga xam ne ñooy awliya yi beneen bi wane na fa ñi nga xam ne ñoom ñooy nit ñi beneen bi wane na fa ñi nga xam ne moom mooy àjjana ak safara wane na fa àdduna ak àllaaxira wane na fa lépp waaye nag loolu lépp ci ñaari kàddu donc lañ koy tënkee mooy ci defar ak bàyyi ci defar ak bàyyi ci defar ak bàyyi kon wàcc gi mu wàcc yonent bi alayhi salaam doonu noonu wàcc boo xam ne gisa ñu ko ñuy jànge ak njàng mu sell bi ko jànge nag maa ngi fi booba di dégg jàng bu nu koy jàng sax yow sa jëmm gi da ngay def tafakkur ci li ñuy jàng da ngay bàyyi xel li ñuy jàng bu baax di ko seetantal ndax xam nga li wax ji du waxu nit du waxu jinne du waxu malaaka alxuraan moom du waxu nit du waxu jinne du waxu malaaka yonent bi alayhi salaam bi ko yàlla nee ko alxuraan bi lu nit ñi dem ba baree bare ak lu la nit ñi mën a topp na nga wax leen ni leen wax ji du say wax samay wax yàlla loolu ko wax ndax wax ji dafa neex boo xam ne yonent bi alayhi salaam tontu na ci yéefar yi ci tontu boo xam ne dañoo ñëw ci moom ni ko nahnu mustaatin adul jufla laa taral adiba fii naa yu taqir ñun de lii lañu am mooy woy achef di taarif di woy ay woy yoo xam ni nu koy riimee kenn du ko riimee yonent bi ñëw loolu ngeen am ñu ni waaw ñu ni ko yow loo am mu ni addabani rabbi fa ahsana ta'dibi yàlla moo ma yàlla moo tax suñu borom di wax ni fa awqa ila abdihi maa awqa la mu def ci jaamam ba te yonent bi alayhi salaam sax ci foofu ci yenn borom xam nenn yonent bi bii suñu borom tuddee loolu fa awqa ila abdihi maa awqa nee na wax ji ko gën a neex ndax yàlla lu gën a neex ci jaam bi comme ni mu ko waxee ne alhamdulillahi allazi asra bi abdihi layla comme ni mu ko waxee ila arafo ay comme ni mu ko waxee noonee bi ko ñëwaat leeralaat ci fa awqa ila abdihi maa awqa yonent bi alayhi salaam nee na dafa bëgg
xol bi dafa sedd guy ndax yàlla dafa tudd ni yonent bi alayhi salaam boo ko nekk naa am jàmm nangu naa ni jàmm te ku yàlla nangu sa jàmm rek texe rawatina mu tuddee ko ci noonu alxuraan jooju ñëw ci yonent bi alayhi salaam lan moo tax mu ñëw est-ce que alxuraan yàlla da ko wàcce noonu rek te yonent bi bu ngi ñëw ci moom gis nañ ko gën a jàngee macha allah yonent bi bu ngi ñëw ci moom amul lu mu ci daj ndax dañoo ñëw ci moom ñetti façon ñëw yi laaj na ko Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha mu wax ni yonent bi alayhi salaam su alxuraan daan ñëw ci moom aaya daan ñëw ci moom wala aaya aw aaya tey bu daan ñëw aw salaasa aaya lu mënti doon bu daan ñëw ci moom nee na bu fekkee mu nekk ci jamonoy seddaay dëgg mu sedd ba nit ñi di liw ne yonent bu ñëwee ci moom day ñàkk koy xet boole ci nag ànd ak loxo ndax lan moo tax ndax Jibril alayhi salaam dana ñëwee ci moom ci melokaanu jóolóoli maanaam sonori boo xam ne dafa yëngatu boo xam ne yow bu yëngu woon fii ci nit ñi ñëpp fii nii ñu taxaw bu fi yëngu woon waa Dakar yëpp kenn du dégg waxuma la waa yëmbal rek waa Dakar yëpp kenn du dégg danaan riir ci nopp bi ba jàpp bopp bu ko daan fekk mu nekk ci kaw giléem bi bu fekkee mu nekk ci kaw giléem bi day wàcc ci suuf daal du àttal te bu Jibril daa ñëw ci moom di ko sol yonent bi dem ba bu gisee Jibril da daan tiit ndax Alxuraan gis gi mu doon diis ak ñëw gi mu doon ñëwee ci moom ak ni Jibril melokaan bi Jibril daan ñëwee ci moom su gisee Jibril bu téenee rek gis Jibril ci asamaan si sax yonent bi alayhi salaam doon daw dem na ba dal moo ko dal ci bi mu demee ci Xadija ci jigéen ju baax yoon ci Xadija ba mu demee ci moom rek gis nga taxawaay bi nga xam ne moom la Xadija taxawee ci moom moo tax jigéen soxna yi yàgg nañoo dimbali seen borom kër ndax gis nga jigéen ju baax ñoo di borom këram dawee def jaaxle ca moom la dem wutal ko solution dem na ca moom Xadija defaru waajal boppam dem ci Waraqatu ibn Nawfal ngir lan moo tax mu dem ci Waraqatu ibn Nawfal ndax am na loo xam ne dal na borom këram mu yonent bi alayhi salaam te xamul li ko feeñu lan la yonent bi xamul li ko feeñu lan la dëgg parce que li ko feeñu sunu borom nee na lim ko moom la ñuy wax sadidul quwwa zu mirratin fastawa wa huwa bi ufuqil a'la suma daana fatadalla fa kaana xaaba xawsayni aw adna fa awxaa ila abdihi ma awxaa moom allamahu sadidul quwwa parce que ki doon ñëw ci moom borom kàttan la goo xam ne Jibril borom kàttan la goo xam ne malaaka yëpp moom laata yi mu amee sax malaaka yëpp amewul ndax moo ci ëpp lay laam ci li ñuy wax ci borom xam-xam moom moo ko ci ëppale ñi ci des ñii ay 99 ñii ay 33 waaye gis nga li ko ci yàlla defal moom waaye Alxuraan jooju ñëw gi mu doon ñëwee ci yonent bi alayhi salaam ba yonent bi alayhi salaam daan tàggali ko ak sagoom ba yonent bi alayhi salaam daawul xam fu mu nekk ndax Alxuraan ji rëy gi mu rëyoon ak màgg gi mu màggoon ak ni mu doonee waxu suñu borom subhanahu wa taala moo tax képp koo xam ni dafay fowee Alxuraan wala képp koo xam ni nu ko neex lay def ci Alxuraan ji mel ni jàppee ko foofu suñu borom nee na ñi nga xam ne dañuy jëlee sama aaya ji jëndee ko njëkk ñu jàpp ni Alxuraan da ko war a def comédie dañ koy théâtre ba mu ñëw ci yonent bi doonul ay théâtre ba mu dikki ci yonent bi alayhi salaam doonul ay théâtre doonul woon comédie koo xam ne ku yàlla bind moo la gën kawe gi mu kawe koo xam ni amoon fit am njàmbaar gëm yàlla boroomam ba jeex tàkk ci moom
ba yàlla def ci moom ni mu def ci moom bu Alxuraan daan ñëw ci moom sax dinaan tiit ñu ni beneen bi buy ñëw ci moom da koy mel ni melokaanu nit góor ak màgget goo xam ne Jibril noonu lay feeñoo ci moom ñëw mel ni màgget daan na ñëw ba dem su ñëwee ba dem yonent bi alayhi salaam ni leen ni saxaaba yi ndax xam ngeen kii ñëwoon fii kan la ñu ngi ko kii ñëwoon de dafa yor jeexantalu koo xam ne dafa mel ni ku tukki woon bay doog a ñëw sonn lool mun leen kii Jibril la beneen bi buy ñëw ci moom day ñëw ci moom mel ni lu koy ilham buy tëdd di nelaw alxuraan ji di wàcc ci moom dem ba alxuraanu karim su daan wàcc ci moom dañ daan jël ci ay fooy yu mel ni fooy yu xobu garab yi daan ci bind ay ñu ko daan bindee ci bant garab ñu ko daan bind ci ay yax moo tax mu doon alxuraan doonu chanre nasr la moo tax mu doon lu tasaaroo maanaam loo xam ni riimu doonu lu ñu riime ndax na mu ñëwee ci yonent bi alayhi salaam la ndax lan am solo gi mu amoon solo ak fa mu jugee ak ci ki mu jugee ak fi mu ñëw ak fi mu jaar ak fi mu agsi ndax xam ngeen ni yonent yépp ku ci nekk dañ daan ñëw yaa xaw mi la ñuy wax ñu ci bari ñii liñ daan wax ñii yaa bani Israël la ñuy wax ndax lan ñooñu ñëpp seeni woote seen dëkk la yemoon yaa bani Israël ku mel ni Moussa ku mel ni Isa ku mel ni Nuux Luut yooyu yëpp seeni woote danoon woote seen dëkk yonent bi alayhi salaam la Alxuraan ñëw wax ni yaa ayyuhan naas yonent bi la Alxuraan ñëw rek ni yaa ayyuhan naas ay yéen nit ñi nag bàyyiwu ci kenn ndax dafa ñëw doon yonent bi matal doon yonent bi nga xam ni moo matal lépp doon yonent bi nga xam ni bi ginnaaw yonent yépp demee ku ci nekk la la war nga def moom ba mu ñëwee suñu borom da ko jox mission boobu bokk na ci nag ngir mu defar jikko yi yàlla suñu borom tagg ko ni ko wa innaka la ala xuluqin azim yàlla tagg ko ci jikko ju rafet te jikko ju rafet li koy defar la ca njëkk moom mooy alxuraanul karim ndax alxuraan waxu yàlla la te suñu borom jikko ju ñaaw newul ci moom amul ci turam yi tur boo xam ne dañ koy dàkkantele suñu borom muy tur bu ñaaw amul turam yépp walillahi asmaul husna tur yépp tur suñu borom yépp tur yu rafet la tur yu sell la tur yu màgg la turam yépp kon loolee noonu su ñëwee doon ngëneel ñu wàcce ko ci weeru koor ñu wàcce ko ci ki nga xam ne tamit moom moo gën ci mbindeef yépp wàcce ko ci xeet wi nga xam ni mooy xeet wi gën ci xeet te lan la ñu gënee xayru ummatin uxrijat linnaasi ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar te loolu la xeet bi da yàlla waxee ni xeetu yonent bi alayhi salaam mooy xeet wi gën ci xeet bi mel dañ ni ko lu tax mu ni li tax ñu gën ci xeet bi mooy dañoo doon xeet woo xam ne fu ñu toll ñu ngi naan yàlla nee na yonent bi nee na fu ñu toll ñu ngi wax naan def leen lu baax ku def lii am lii bàyyi leen lii waxtu wu ne ñu koy def boo demee ci jumaa yi saa yu waxtu julli jotee ñu ngi ci soññi boo rombee sa di nga gis ku toog ay ndaw toog mu naan ko yàlla nee na yonent bi nee na loolu la ñu gën a xeet te mu doon loo xam ni alxuraan yàlla suñu borom moo ko wax te alxuraan day defal jikko ndax nit ki la yàlla waxoon yonent bi ni ko alxuraan jii nekk sa dënn rekkiwaay doon na trésor boo xam ne lu rëy la ci man ndax melokaan la ci man waaye bëgg naa su duggee sa dënn bu mu fa génn mukk ndax xam ngeen ne àjjana sax dañ ni la bu yonent bi alayhi salaam ñëwee ki nga xam ni moom la ñuy jàngaloo alxuraan mooy yonent yàlla Daawuda
moom la ñuy jàngaloo alxuraan yonent bi alayhi salaam doog a dugg ak ñooñu kon alxuraan ji diis gi mu diis am njariñ gi mu am njariñ ak meññeet yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir alxuraan ku ko xamoon doo tal dara lu dul liggéey jaamu yàlla doo tal leneen ndax ati dafay gàtt lool ati dafay gàtt lool te ñii ko jàng rek war na leen a dolli ak yeete gu ama solo ndax sànq dama dégg oustaz mu ne ahlul quran ñooñee xadis dafa ñëw ci ñoom Ibnu Mas'ud mu ne suñu borom buy bisu penc baa ba yamal xiyaam nit dina jóge ci alxuraan ay maratib la da ngay jóge ci martabatul ula dem ci martaba saaniya dem noonu di dem martaba bi ngay njëkk a jot bi ngay njëkk a ñëw soo fa ñëwee suñu borom danaan ana lu dàq lii ngeen ne ana lu dàq lii ngeen ne nee na boobaa waa ahlul quran ni teg yàlla ni leen lu dàq lii àjjana ji lan moo ko dàq àjjana joo xam ne dexu soow la dexu sàngara dexu lem te lépp loo leen bëgg rek boo leen ko xalaatee seenu xel mu ñëw ci yéen te benn jaam du am lu ko fa metti yàlla waxal leen ko wax leen ba ñu pare ñu toog muuñ yàlla fàttali leen alxuraan aaya da leen indil beneen aaya da leen indil aaya rek tegal leen ñu jàkkaarloo mbootu ko alxuraan jooju daal ni yàlla lii moo ñu dàqal li nga wax ndax neex gi alxuraan neex rawatina suñu borom wax ko ci kàllaamam yëkkati ko ci baatam nee na ñi nekkoon ci àjjana yooyu dinañ wëndeelu ci yeneen i àjjana lu mat juróom-ñaar fukki junni at ximmili ko dal ci yeneen àjjana yoo xam ne ñoo dàq ngeen juróom fu alxuraan nekk fu ne rawatina bu dee même bu dee sa néeg mënoo ko jàng jënd alxuraan bi ko parfum ba ak sa néeg ba bu borom xam-xam dikkee nga ne ko jàngal ma seen ñaari aaya wala jàngal ma seen benn aaya rek ak dolli ko la bu ko defee ñu tënkee foofu ndax dafa am yeneen ñu ci am te nag dafa doon loo xam ne lu baax moom des koy jiiroo dañuy fexee nii waaye nag am na ca loo xam ne nag dafay tubb bàyyi sa moromu ndax lan day bokk ci yéene am na ci loo xam nag li su ma doon fastabiqul xayraat na ngeen ñu baax ngeen ci njëkkante loolu law am na loo xam ne nag moom dañ ci di ku nekk ñi wax ni ñi ngi daaneel foofu suñu kàddu lépp loo xam ne nag jub na fi xam leen ni suñu borom la lépp lu dëng xam leen ni ak matériel doomu aadama rek la ndax kenn matut suñu yéene nag moo doonoon lii rek yàlla mi nga xam ne mooy mottali yàlla mottali yéene niñ ko fekkee woon daaw amuñu benn jafe-jafe ba fekkaat ko ren suñu borom bi def loolu moo fi nekk ba léegi yàlla nañ ko suñu borom defalaat ñun ñëpp ñu fekk la te fekkin bi gën a neex waxtu wu ne. Oustaz akmalta ahsanta ablagta wax dëgg yàlla rafetal nga matal nga ndax ku déglu waxtaan wi da nga xam ne wax dëgg yàlla tegu na ci xam-xam waaye tegu na ci saxaafiya waaye tegu na tamit ci xam-xam bu baax a baax ñu ngi lay ñaanal ndaw nga yàlla yàlla sàmm la yàlla yàlla xaar la may la wér yàlla yàlla sàmm la xaar la may la wér yàlla yokk daara ji lool yokku xam-xam yi yokku wér wi wax dëgg yàlla ku la déglu dina xam ne thème bi jox nga ko gëddëm te sonn nga ci ndax ñun nii lii dañ koy def waaye si ku nekk ci ne conférence boo xam ne danga koo jox conférence am mu ñëw teewul benn këyit
te lim lay wax yëpp ci alquran ak sunna la doon loolu ku jàngul manoo wax naa ne abbu yëri dem ci jotaay nit dana ko daf de man nga abbu caq dem ci jotaay ñu ne sa caq bi rafet na waaye al ma xam-xam ma waxtaan ci sa xam-xam bi delloo la loolu moo amul fenn waaw abal ma ci sa xam-xam bi ma dal waxtaan ñëw boo pare delloo la amul waaye xam nañ mën naa am veeru rafet wala Moustapha am veeru rafet ma ñëw ne ko sëriñ bi sa veeri kat dama war a am programme nangam xamal ma sa veeri ndax ma takk ko bu ma demee ñu xam ne noos naa waaye ku ne xam na ne jàng rek mooy tax a xam ku jàngut doo xam lii nag soññee yi la mbooleem tooni koñ bi ji nga lii suñu base ak luy suñu mbir mooy jàng ak jub ndaw loolu rek la mën a def réussir te alquran ci loolu rek la tënk ñi ci jàpp ñëpp xool leen tey mbooleem këri lislaam yi ñu xam liñ tënk mooy alquran te li sëñ bi wax sànq rek moo ci nekk ki amul bis tamit ñee seen bis jot na dal nañ waaye ñun ñii suñu bis dina ñëw kon nañ ko waajal nag balaa ñëw yal na yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir ak najaaha may ñu dégg ak topp sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal yàlla may la fan wu gudd lool waaye sàmm la xaar la sàmm daara ji lool ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam naa programme yi doon wax mooy dañuy jox xatmu bi ñu jàng xatmu bi buñ jàngee xatmu ba pare nag am nañ fi kàddu sant bu ko defee mag ñi ñaanal ñu Moustapha al Khalifa tamit moom fi am na fi ay kàddu sant ñu def ko waaye heure bi dafa gàtt waaye li may wax rek di nga wax wala xam-xam léegoo-léeg ci boppam moom moo lay koñe da ngay dem ba bëgg a dagg sax waaye doo mën a dagg bu ko defee nag ñun ñëpp liñ ci yéene rek mooy lu baax yal na yàlla dimbale waa koñ bi yal na yàlla dimbale waa koñ bi yal na yàlla sàmm ndawi koñ bi yal na yàlla sàmm ndawi koñ bi xaar leen xaar mag ñi ñëpp ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ونجنا برحمتك من القوم الكافرين واجعلنا من عبادك المخلصين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وسلم képp ku sant dangaa ñaan yàlla dolli la dañoo santoon daaw jéeg yàlla dolli ñu te yéen xale yi lii ngeen def bu ngeen waroon ci téeméeri quartier yaakaar naa ne sunu xale yi liñ ñu doon tegal sunu xel war naa mën a dal ci ñoom buñ leen bàyyee ginnaaw sunu xel war naa mën a dal ci ñoom ndax dañoo dajaloo teg daal di ñii nga xamante ni ñoo fi jëndoon seeni suuf ñooy suñuy bàyyi jóge bàyyi lu dañoo war a def weeru koor bu jot ñu toog ñaanal leen yàlla te ñoom ñi aji dar yi ni ñu soxlaa suñuy ñaan ñoom itam noonu la ñu soxlaa suñuy ñaan ñoom itam ci ñoom ndax duñ leen ñaanal rek ñoom ñu jëlloo kon nag loolu ngeen ñu defal te defal ko waa quartier bi xam naa sax lott naa ci sax pour ma wax wante nag loolu naa ci bëgg a sàkku itam ci leen ngeen defal ma ko ci délégué de quartier di ëbbu faat ngeen joxal ko dox mbooloo mi ñaanal ko yàlla ci waxam dolli wéram ci daraja yonent bi ci weeru koor gi ñu nekk bu ko defee nag leneen la ci des dañ koy bàyyi kilifa yi nga xamante ne moom ñoo leen fi toogal ñoo ñu fi toogal bismillah jërë ngeen jëf yow soxna Fatou Sané ak sa njaboot di nga boole yilif ak sa soxna Jee Siise ginnaaw yàlla ak yonent bi itam bu quartier bi taxawee ba mel nii yéen itam am ngeen ci cër ndax itam da ngeen a àndoon ak ñun ba dara du dara ngeen taxaw ñëpp def leen bàjjeni gox bu reer musaana bu añ musaana jot ñëpp gàddu seen añ dem kër si dem fële ci kër Jee si seen añi fa kon loola nekk na loo xamante ne lu kenn warul mën a bàyyi la te ñaka fi jiwoon mooy ñoom Thierno Balde ak ñoom góor gi Alioune Cissé ak góor gi Saliou Faye
ñoo fi nekkoon jéen leen ni leen yéen ñii yéen lañu doyloo dee leen woote ci quartier bi dee leen woote ci gox bi jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf soxna Fatou jërë ngeen jëf soxna Fatou jërë ngeen jëf yéen jigéen ñi jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah looy gën a góorgóorlu si njaboot bi yàlla may jàmm yàlla may xale yëpp jàmm tamit nee na wayi daaw de bi tamit bu leen di fàtte yàlla ne yàlla yërëm yàlla ne yàlla def si yóbbu àjjana bu gën a kawe. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا وعلى غيرك لا تكلنا وعلى الإيمان والإسلام الكامل جمعا توفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا وأوسطه نجاحا وآخره فلاحا يا أرحم الراحمين